Audio Jungle. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma inni a'udhu bika min albarsi wal jununi wal juzami wa min shay'il asqam. gannaaw buñ musloo ci virus bi wër àdduna bi ak bépp jàngoro buy lor doomu aadama mais fàttali mbooloo mi ne ci axiru zaman lañ ne ba tax na dana bëri fitna yoo xam ne yàlla dana ko wàccee suñ kaw. virus wi nag mu ngi faagaagal nit ñi te dana continuer ba keroog bu mu soobee suñ borom. jot naa fi xibaar ne docteur yi ñu ngi xuyal vaccine waaye yàlla dogal nag xamuñ kañ lay pare. ma bëggoon leen a dénku kàddu muñ ak ragal yàlla ndax mbal gi bëri na ci réew mi te ku la ci dàqa taaweeku moo la gën a néew xam-xam. moom daal fa mel ni àdduna bi yëpp ay docteur lañ fan yi virus woo xam ne amagut garab ngeen ne fi di fenn ku ne filmu vidéo tasaare ko ci biir dëkk bi taalibe yi jóg sule ay xam-xam teg koo ci laaj mu naan la Seex Alxaaji Taaxuraan Fay moo ma baaxee woon ay tegtal pour ma xàggee ko jullit ñi. Taaxuraan Fay waxut benn dëgg laa la wax ñàkk ragal yàlla doo nga tax fitna yu mel nii wàcc fi. feebar bi nag bëri nañu ci ñàkk seen bakkan te ñu ngi koy naxarlu lool waaye mën nañ ne it xéwal la ci benn boor ndax fu mu ne nii lëkkaloo amatut cagaju góor jee jigéen ji kenn ñemewu see njaaloo ndax bañ ku leen ko wàll palaas yi ñuy dem guddi di riisuwante gune yi naan ko këlëb benn hubbeetu ci ndax ragaluñ yàlla waaye ragal nañ feebar buñ mënta gis ngalañ ak ndaje bin bi nag duroo ci fi daan am jeex na ci dëkk bi ndax sabarkat yeeg femme yu ñàkk jom yi ko fi daan organiser kenn bëggu cee dee France nga ne la ñoo fi soppi xoon seen luwaay yi xayee jullit ñi ne xaab fu mu ne nii ñu ngi forcé seen waa dëkk ñu ne xaab xanaa loolu kay yërmande yàlla la ay jullit bu ñu wàccee nattu seen kaw dañuy fexe nuñ ci gisee yàlla yéen nag xamu leen yàlla moo tax du ngeen ko mën a ragal téléphone ngeen xam ak net koo ci commencé fàttali yàlla mu xulli bëtam yi naan la maa ngi gis benn affaire bu garaaw ci net bi lan mooy net diine danañ ko tëkkalee net ku ne dugg ci xenu xibaar ñëw ràcc hubbeeku naan virus wi dee dégg naa boo xew ci nelaw ba boobali rek musiba dal la nga di am gune yu jigéen yoo xam ne moom fa njël virus wi daf ko noosukaay ne ci Instagram bi di dugal ay photo naan quarantine mode changement destin mel ni si ndox buy waaj a dee yéen xanaa tey ngeen xam luy quarantine feebar bi àdduna bi yëpp a ko bokk ku ne nag war naa bàyyi xel wér-gu-yaramam moo taxoon démb ma dem hôpital piste ji bi ma piste ba pare docteur bi ñëw ne ma def nañ test bi ba gis ne virus waa ngi tàmbale woon a dugg sa yaram wi waaye xàggut ma ne ko docteur Seck wax nga musiba mu jox ma ay per ne ma toogal kër naan garab yi te moytandiku lekk ganaar ak ndawal ba ci kanam ma ne ko docteur Seck man bu ma baxee yàpp fu ma jëm dama di faana te ñun soosu yàpp lañ xam mu ne fa naan ma well staying away from animals is technically part of social distancing ma ne ko man soosu yàpp laa waxuma soosu distance loo ma xayee si kaw suuf na mën naa koo jéem a baax waaye fexeel ba baxee ma yàpp moo am beneen docteur bu ponkal bu ñëw di ma làkk nasaraan naan ma Mr. Njalla you're very oblivious we do not subscribe to the risk you want to take the decisions you make henceforth are not within our purview ma ne ko man li ngay wax xaw ma ko soosu yàpp daal laa manta ba virus bi nag coow li yëpp li ci xëpp ñàkk gëm yàlla la rek ndax bu ngeen jàngoon seen diine da ngeen xam ne àdduna bi léegi mu tukki li des ci dund diggante bu gàtt la te li ci ëpp fitna lay doon yàllaay almali kenn mënu ci dara nag bu xeeboon na ngeen jàmm yàlla te xam ne vaccine xamagut yàllaa koy joxe keroog ba mu ko soobee bu ko defee ma emale kàddu yi foofu rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina asaba annar rabbana la tusi qulubana ba'da is alaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan yan nañu yàlla boole yërëm defal ñu jàmmi àdduna àlaxira jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon incha allah Audio Jungle.